bismillah ci seen chaîne HD 221 TV asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu xibaar yi ci gàttal ki leen koy jotal di seen mbokk seen xarit daal di sosé ñu daal di koy dooree ci ki nga xamante ni mooy njiital Pastef moom kat daanaka fi mu ne nii coow la topp na ko bu baax a baax ndax daal ni ki le 16 mai ci la war a dem rek wuyu ji muy procès digganteem ki nga xamante ni moo nekkoon masseuse ca Sweet Beauté ñu gën ko xam ci Adji Raby Sarr moom Ousmane Sonko moom nag daanaka rek. moo war a wuy ji waaye daal mobilisation bi nga xamante ni ñi di waa Ziguinchor def nañ ko Pastef bu Dakar kenn demul mu des ndax ña ngay waajal mobilisation bu mag a mag ngir fas yéene rek daal di jàkkaarloo ak nguur gi ba tax na woote nañ ab assemblée générale niki ci altine ji yemook 15 mai ab assemblée générale bu mag a mag la ñu woote di ca woo nag képp koo xamante ni yaa ngi ci gox-goxaat yi rawatina nag nee nañu commune bu nekk rek na ku ci soxla nañ fa lu toll ci ñetti nit au moins mu daal di ñëw ci assemblée générale boobu lee ñu fas yéene waxtaanee nag fu mu tell nii daanaka rek situation yi nga xam te ni moom la Sénégal toll tembe ci wàllu politique waaye tamit fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy procès bi ñu jëm mu ngi le 16 mai ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci fàttali rek ñu fàttali leen ne kii di Adji Sarr dafa jiiñ rek kii di Ousmane Sonko jiiñ ko viol ak li nga xamante ni mooy menace de mort loolu lañ koy toppee fii ñuy wax ak yéen nag kii di Ousmane Sonko moom mi ngi foofa ca diwaanu Ziguinchor yëkkati kàddoom nag daal di waxoon ne rek du wuy ji benn yoon fi ñu toll nii ci wàllub justice ba tax na daanaka rek ñu ci bari ñu ngay tiit ca mbir moomu le ndax daal kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko le 16 mai bi ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi nañ koy préparer jéggi na dayoo loolu mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fes ñu ngi leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.